looloo tax mu ne leen maay sëñ Touba gis nga li sëñ Gana wax ne sëñ Touba nee na li ne ci man danaa ko def ci Mouhamadul Fadel su ci xajut ma xajal ko ci. xajal ko ci. mu fekk ko ci mu tawat mu ne xajal baa loolu sëñ Fallou wax na ko fu ne. maay sëñ Touba. su ngeen ma noppee gis doomi sëñ Touba da ko firi ci Cheikh Abdoul Ahad. dafa yónni Cheikh Abdoul Ahad ngir topp gum ko topp nee na mosumaa gis mbaxanam sëriñ Abdoul Ahad mosumaa gisu dàllam musta bokk ak man sama lal musta bokk ak man oto musta bokk ak man sama baat musta bokk ak man ndab. waay jëlaat. sëñ Abdoul Ahad mën a toppee. wër. waaye keroog ba ko sëñ Fallou ne demal wëri sa moomeelu baay gi te booba ñu baree ngi fi ba mu ko wëree ba ñëw sëñ Fallou na ko danaa la jox bank bii ma toogoon yaa ciy toog. waaye danaa la ci defal nag du caagéenu loo xam ne du caagéenu ku fi toog am ko. mu ne ko lu mu ne ko bis boo fi toogee danaa la booleeg ahlu badar. ahlu badar. wallaahi alazim. sëñ Fall loo ko wax sëñ Fall nee na ahlu badar 1932 lañ ma fekk Madina booba tàggootu noonu man. Madina booba nee na fa lañ ma fekk tàggootu noonu man mu ne sëñ Fall sëñ Abdou Lahad nag yow danaa la defal ci sax xilaafa loo xam ne kenn mësu koo am mu ne ko lu mu doon mu ne ko dama lay booleeg ahlu badar bis boo moomee Touba dutuñu tàggoo yow. moo tax ka doon léebu sëñ Fallou naa ko damaa defe woon ne général bi day dëkk ci camp bi sëñ Fallou na ko général bay commandé armée ba mën naa bañ a dëkk ca camp ba. dëgg la de. te ndigalam la soldaar yi dégg. dëgg la de. sëñ Abdou Lahad nee na loolu bi ma ko sëñ Fallou waxee lu mën a jaaxale mustaam waaye nee na bis bi sëñ Modou Boussa Dieng ñëwee ci man waxtu timis ma ne kooku ma ñu ne sëñ Modou Boussa Dieng dee ma dalal ko mu dugg ci biir daal di may nuyu sujjóot yolo ma loxo bi tuuti yaram bi xaw a kii ma ne ko lu xew mu ne ma yàlla ñëw naa coobareem ci sa waaju baax ja. sëñ Abdou Lahad nee na li jóge ci sama dënn bi mustu ci jóge nee na ma ne ko anamu mu ne ma ngi ca kaw lal ba tëdd ndax ñemewu ma ko laal te ak si woo nee na baat bi ma sëñ Modou Boussa Dieng njëkk a wax mooy nag maa ngi lay ñaan boo àggee aw ma ci benn baat waaye dimbale ma rek ñu def ko ci jumaa ji. la ilaha illallah. sëñ Abdou Lahad nee na bi ma jógee sama kër jëm kër sëñ Fallou ni malaayika yi sàppee waa ahlu badar damaa defoon ne nit ñaa ngi koy gis ba ñemeetuma samp sama tànk yi doxal sama tànk yi xool la ko sëñ Fallou waxoon danaa la boole ak nee na bi ma jógee jëm ci sëñ Fallou laata may àgg gis naa ahlu badar sàppe ñoom malaayika yi ba ñemeetuma dox teg sama tànk yi dama koy samp bu may dox moo tax mu naan ragal ak yaakaar bu ma ko dee def ku dul sëñ Touba bu réew am na fii discours bu mu taxaw wax ne kenn ku ma mayati nga may jox ndigal baa may diisoog yow amut fa may jëlee ndigal nopp doomu aadama mosu fa àgg. allahu akbar. kooku daa am na ko doon nekk li sëñ Fallou ko waxoon. gis nga sëñ Fallou ni mu demee ci sëñ Touba lépp neexut a waxtaane waaye mooy koo xam ne ñëpp nangul nañ ko. ñëpp nangul nañ ko. lu ne jaar na ci loxoom. waaye ñàkk gu ne